seytaane ak adduna ñu leer lañu soxla woon daanaka moom yomb na adduna moom li ma waxoon ne képp ku bëgg ci adduna Sëñ Tuubaa dafa nag ñeer na ko moom bëgg adduna ñeenti ponk la awaluha al maalu wa thaniha taam wa ba'dahu al kalaamu ba'dahu al manaam fa man ahabba wahidan minha bila daruratin sahihatin fi ma jara faqad ahabbaha li anna al maala yutghi kama yusikra rijal bi si jiitu ci bëgg adduna mooy bëgg alal boo bëggee alal lool bëgg nga adduna ñaareel bi mooy taam boo bëggee lekk lool bëgg nga adduna boo bëggee wax lool waxtaan ni ma ko waxee woon rek waxtaan muy yaatu continuer ci waxtaanu adduna rek di wax ndax day fàttaloo nit ki boromam bëgg nga adduna boo bëggee nelaw lool itam bëgg nga adduna adduna nag ba tey daraja ci la bëgg daraja itam ci bëgg adduna la kon lépp ci adduna loo xam ne du loo xam ne lii nécessaire la ci maanaam lazim la ci yow nga xam ne da nga koo aajowoo maanaam nga bëgg loo xam ne rek puukare wala ak bànneexoo rek mooy adduna loola mooy adduna ci lépp lu mu doon muy ci yooyu nu limoon sax awaluhal maalu alal bu fekkee ne da nga koy sàkku li nga ci jublu moo di fàggoo ko adduna ba boo tollu diggante doo dem di lëjle boo gisee sa mbokk moo xam ne nii itam lott na nga mën koo see dimbali ñoŋal itam sa honneur bi ba nga xam ne doo dem di toroxlu ci kenn doo dem di waxal kenn lu ko neex wala loo xam ne du dëgg ngir bëgg ci la mu amee waxtu woo xamee ni itam jaamu yàlla jot na gannaaw ba nga ci génnee xàq yàlla mooy asaka jaamu yàlla jot na nga def ko ca bu dee aji dafa war ci yow nga aj mën a umra mën cee def yëpp ndax dafa amoon benn bis boo xam ne way ñàkk ñi dañoo yónnee délégation ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam délégation ba dem ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam day fuqaraa yi way ñàkk ñi dañ ñoonu yónnee ci yow ndax nee ñu ñoom day borom alal yi dem yóbbu nañu yiwu adduna ak yiwu àllaaxira ndax gépp jaamu yàlla bi ñuy jaamu yàlla bu dee jaamu yàlla yaram dañ koy defandoo nun bu dee jaamu yàlla boo xam ne laaj na si def ci alal ñoom dañ koy mën te duñ ko mën bu ñu nee jihaar dañuy mën a jënd ay gëléem ak i jeesi ak i fas def ko ci jihaar bi bu dee aji ñoo ko mën ndax ñoo am alal bu dee sarxe wala dimbali miskin wala dimbali aji lot yooyu yëpp mën nañ ko ba noppi te jaamu yàlla yu ñu def yëpp dañ ko def bokk koom nun yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne yéen yéenay délégué way ñàkk ñi ñu ne waaw dama leen a bëgg a yónni ci ñoom bu ngeen demee waaw bu ngeen demee ngeen leen nuyul ma leen te neen leen aji ñàkk ak aji am bu fekkee ne bokk nañu dem àjjana aji am ji buy seenu aji ñàkk ji day teen ni ñuy seenoo biddiw yi guddi ci asamaan ci féete leen kaw ñaareel bi laaxira way ñàkk ñi daañu dugg àjjana juróom-ñaar fukki at way am ñi nekk ci xisaab ñetteel bi bu ñu bokkee ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar aji ñàkk ji bu ko waxee benn yoon aji am ji dana ko wax nangami yoon soog a tolloo leen moom yoon waaye diggante am ak ñàkk itam nii la demee kenn ku ci nekk am na foo gënee sa moroom ndax dañu ne al fuqaraa sabirina wal aghniyaa shakirina wal fuqaraa shakirina ñooñu ci ëpp daraja al fuqaraa sabirina moo jiitu ñi ñàkk te muñ ko xam nañ ne xam ne yàlla leen ko teg te mën naa am ñàkk gën ci ñoom am ñaareel bi ngir bëgg a yëkkati seen daraja yomal xiyaam moo tax mu teg leen ko ñooñu seen daraja yomal xiyaam lu kawe la ki leen ëpp doole mooy al aghniyaa shakiruna maanaam ñi woomal te sant yàlla nag mooy lan na nga ci génne xaq yàlla yëpp def ci lislaam li nga mën lépp ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ku bari le day sa xisaab dana yàgg illa man qaala hakaza aw kama qaala lu ko nga xam ne day joxe kii def ci yoonu yàlla kooku nag ki am ba noppi nag te di sant boromam te mooy lim ko sant ci alal ji mu di ko def di ko sant moo ëpp daraja ki ñàkk te muñ ñoom ñaar ñëpp ki leen ëpp daraja mooy al faqiru shakir ki ñàkk ba noppi nag ñàkk boobu mu xam ne suñu borom daf koo fonk ba tax mu tekk ko nekkul di muñ dafa sant ëpp na muñ dafa sant yàlla ndax kontaan ci kooku ñoom ñëpp moo leen ëpp daraja ni nga xam ne dañuy wax ne wàllu yu ñett la ki nga xam ne lu yàlla def neex na ko ak ki nga xam ne lu mu def neex na yàlla ak ki nga xam ne lu yàlla def neex na ko lu neex yàlla lu mu def neex na yàlla mu ñett kon aji ñàkk ji la waxoon wala ak aji am lu waxoon ci ñaar soo leen seetaan leen laaj bi man léeg-léeg damay fàtte sax fu mu tàmbalee. ñu jël beneen laaj. kon ñu jël beneen laaj waaw. ma laaj bi am na benn laaj dama ko wax ni mbokk mi dafa wax ni dafay sàkku ñaan joxewul turam nag ñu ñaanal ko ci aajo mën nañu boole waa ci mboolem jullit yi ci ne fii. d'accord mën nañ ko mujj. waaw ndax nee ñu ñaan
bokk na ci li ko gën a tax a gaaw a nangu iqaahu ba'da qurbati maanaam nga tàbbal ko ci gannaaw jaamu nekk nga julli ba sëlmal ñaan wala nga woor nga toll def teeno bàyyi bañ noppi la neen day bàyyi bañ noppi ñaan am na beneen ñaar laaj gi wax waaw ñaar wax tontu nañ benn waaw benn waaw benn question bi sa yaakaar naa ñett ngeen ko bëgg a def ko nii de kii sax moom dama ko bëgg a jox jotal rek dafa ma koy laaj ci wàllu asaka dama yaakaar ne dana gudd te sëriñ Xaadim si la comme kaset yi ma wax loolu léegi ci masalik defar na lépp lu aju ci asaka ci kaset war nañ ko jox sëñ Sarr mais pour mu enregistrer ko pour mbokk yi jot ci lépp lu tàmbali asaka lépp rek dara desu ci ba ci dollar bi sax wax na ñaata la war a doon am nañ kaset yi incha allah waaw laajal kon nag gis nga laaj boobu moom moo ko fa laal mu ne xitaala comme ça jeex na soxlawul yàlla nopp nañ ci ñaareel bi mooy ban nee na lu tax islamologue yi gën a fullaal sharia bàyyi soufisme tasawuf waaw sharia ak soufisme mooy xaqiqa sharia moom loi la loi moom bàyyiwul kenn ëpp ko kenn yéesu ko kenn mënu koo jéggi kenn mënu koo burungu ci ñëpp la war tasawuf nag moom diggante jaam bi ak boromam la yoonu sharia ñëw ci yoonu keneen ñëw ci léegi ki nga xam ne sharia nag bu doon ab yàq yokk gi mooy tasawuf ndax tasawuf moo lay jàng ni ngay sellalee masalan bu nu jëlee julli sharia daf naan la na nga fab ndox moo xam ne soppikuwul ci meloom soppikuwul ci xetam soppikuwul ci cafkaam nga raxas tudd cër yi nga xam ne ñoom nga war a raxas na nga sol lu laab béréb bi ngay jullee laab na nga jublu penku na waxtu wu jot am na ci fuqahaa yu ñu ci boole buluuxu daawati na fekk foo xam ne woote yonent bi àgg na fa sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nga kabaru armal ak yéene ñaari rakkaa yi njëkk bu dee ñeent na nga jàng Faatiha ak saar bu ci biral waree bu ci yelo bare ba sëlmal mu jeex bu fekkonte ne ba nga kabaree yaa ngi xalaat ay calcul xaalis yaa ngi xalaat foo bëgg a dem ëllëg yaa ngi xalaat yeneen i xew-xew ba sëlmali sharia du la ne mukk julli woo ndax moom saahir bi rek lañ ko àtte la saahir bi la àtte tasawuf nag mooy àtte baatin bi moo lay xamal ne bi nga kabaree da ngaa war a teewlu ne yaa ngi taxaw ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala ak màggam gi ak réem gi fooraayam bi mu tiim la ba nga xam ne sa xol bi dana tiit sa cër yépp rëb nga jàng Fatiha muy saar woo xam ne dañ koo farataal ci julli ci rakka bu ne ci ñi gën a bari ci fuqaha yi lu tax ndax li ci nekk ñaanal sa bopp bi ci nekk boo nee alhamdulilahi rab dañ ne Fatiha ñett dañ ko lii suñu borom rek a ko moom lii suñu borom ak jaam bi ñoo ko séddoo lii jaam bi rek a ko moom boo nee alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi diini ba foofu suñu borom rek ngay tagg moom ngay wax ay meloom ak sañ-sañam ak taxawaayam boo ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu yaak suñu borom yéen a ko yow yaa ngi wax suñu borom ne ko yow rek laay jaamu yow rek laay dimbali ko kooku yow ak yàlla la kon nga ne ko ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim boobu yow rek a ko moom yaa ngi ñaan suñu borom moom li nga xam ne yow rek la ko nga koy ñaan mu jagleel la ko mooy mu jaar la ci yoon wu jub bi ihdina siratal mustaqima te jaar ci siratal mustaqim mooy li gën a am solo mooy li gën a doy waar ndax bu ñu waxee ne sirat dafa sewee ne karaw fas cunkoor gën a yëngu jaan tiim safara yéeg gi di dox juróomi téeméeri at tàllalu juróomi téeméeri at wàcc juróomi téeméeri at te ki nga xam ne mooy jaar ci siraatul mustaqim mooy ci xam nga ne mooy jaar ci karaw bi li muy sew du jaar lu néew ki nga xam ne jaar lu néew jaar na siraatul mustaqim jaar ci siraatul mustaqim rek itteel gi mu itteel ndax mooy yoonu mucc tax ñu faral Faatiha nga di ko jàng ci julli gu nekk nangami yoon nga xam ne kon tasawuf moo lay jàngal yooyu yëpp xamal la ne boo taxawee ni ngay toroxloo fàttali ko taxawaay bi ngay taxaw ci sa kanamu borom ëllëg boobu ko yaa ngi wan ne damm nga sa cër bi damm nga sa jëmm ji ngir màggu yàlla gi nga xam ne foofu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bu ngeen rukkoo na ngeen farlu ci sabbaat nga xam ne foofu li nga fi war a fas mooy sellu suñu borom gi ak màggam gi ak raayam bi ak sañ-sañam bi ak moom gi mu la moom mu ne boo sujjeetee waxtu doomu aadama waxtu mu tegee jëm ci suuf ci la gën a jege yàlla bu ngeen sujjeetee da ngeen farlu ci ñaan nga xam ne foofu kon yaa ngi torox lu diggante sujjoot fa la jaam bi gën a jege boromam ndax fab na cër bi mu gën a fonk ci yaramam muy kanam gi mu këpp ko ci suuf ngir toroxlu wan suñu borom ne wàcc na di ñaan teewlu nag tabek suñu borom gi ak baaxam gi ak yërmandeem ju bari gi tasawuf kon moo amee dund bi mooy yokk gi moo lay xamal na ngay sellale sa digganteeg sa borom loolu la lay xamal fiq nag
te mooy sharia dafa àtte jaamu yi ngay jaamu ci zahir bi ci kaw àtte itam jëflante bi ngay jëflanteeg sa moroomi jaam yi ci adduna bi mu di jaayante ak jëndante mu di sëy mu di fase mu di xuloo mu di xeex mu di xëccoo alal layoo ji ak yooyu yëpp la sharia maanaam la fiq àtte buñ nee nag tawxiid ak fiq ak tasawuf ñoo juddoondoo buñ masaan wax ne diw ku dégg diine la dafa xam fiq xam tawxiid xam tasawuf bi nga xamee ne nag xam-xam yi bari na ba ñu spécialisé ñi spécialisé ci tawxiid rek maanaam théologie ñi spécialisé ci fiq rek ñi spécialisé ci tasawuf booba lañ ko xàjjale waaye boo seetee ne tasawuf musula génn ci lislaam yonente bi sallallahu alayhi wasallam mutasawif la woon saxaaba yi mutasawifoon la ñu woon ndax tasawuf ni mel ci lislaam mu mel ni rek grammaire maanaam naxwu ci arab xam nga ne ñoom imrul qays ak zuhayr ak nabixa ak ashak ñoom ñëpp buñ masaan di làkk arab wala ñuy way ni ñu xamee woon ne lii moo jub lii boo ko defee yàqu na te xamuñu woon luy faa'il xamuñu woon luy maf'ul xamuñu luy sifatul mushabba xamuñu luy jaar ak majruur xamuñu yooyu yëpp arte yëpp xamuñu ci dara gannaaw gi la ñu sos terminologie yooyu ngir ñi ko nampul ñu jàngal leen ko naka noonu itam tasawuf noonu la nekkee woon ci biir l'islam mu doon dëgg sellal dong la ñi nga xam ne nag tekkiwuñu jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak saaba yi ñu bëgg leen a xamal nag melo wañ daan sellale ñu sàkk maanaam terminologie maanaam ay tur indi baqaa oo tamkiin ak mushahada ak shuhud ak fanaa oo ak kii maanaam nufus yi nafsul amaaratu bi suu'i nafsul lawaamatu nafsul mulhamatu nafsul mutma'innatu nafsul raadiyatu nafsul mardiyatu nafsul kaamilatu sàkkal bu ci nekk ak melaw muy melo ak bu ci nit ka tolloo na muy mel yooyu yëpp jàngal la yoon ni nga fiy jaare di xool sa bopp foo manqué war koo matal ba xam daraja joo toll ci kii ba ngay àgg ci sa borom loolu moo di tasawuf loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ko melowoo woon xamaloon ko saxaaba yi ci lu dul baat yooyu nga xam ne moom lañu koy tudde ngir bëgg koo xam ne ñi nga xam ne jàmbur la mu ci comme ni ñu fente naxwu grammaire bi ñuy di la xamal ay nom ak verbe yooyu yëpp nga xam ne nag xëy na loolu yow nga xam ne da ngay jàng bëgg a xam moo tax ñu sàkk tur yooyu pour di la ko xamale noonu rek la demee waaye tasawuf mooy lislaam dëgg mooy sellal dong la du leneen que ñi nga xam ne nag àgguñu foofu seen xam-xam àggu ca dañoo defee ne sharia rek mooy lislaam te déedéet sharia ak xaqiqa ñooy ànd mënuñoo tàggoo ndax kii mooy jëf yi kii mooy sellal jëf yi nañ koy jëfee kii moo lay jàngal na ngay jëfee kii moo lay jàngal na ngay sellal jëf ji asalaamaaleykum nan ñaan waay ñaata laaj benn maanaam question yi nga xam ne dagg nañ ko rek ndaxte sëñ Sam mi ngi wax ba léegi daanaka li mu wax lépp lan nekk man sama wàll dafay dugg ci sama xol te daf may laajaat day tax may laajaat sama bopp may ne jëf yi may jëf ak li may wax ak li may def ndax am na sens wala amul sens li mu fa xam ne defe naa ne kenn ku ne xam nga ne lislaam la tax nga koy wax ci biir loolu jëf ji nga xam ne saaba yi daanañ ko jëf te kenn ku nekk ci ñoom ñooñi lenn ci ñoom bokk ngeen gis ni ñu mujje seen mujj jamono ak ni ñu sonne te moom ñii koy faral di dégg muy wax naan Serigne Touba daan wax ne leen daan wax ba nga ne leen yéen a doon saaba yi ñun tam boo ko seetee kon ñu war a am lu ñu doon ci wàllu boobu te ñoom ñëpp l'islam di taxoon ñii def bërki dem rek bi ñuy far di waxtaan mi ñuy wax naan danañ dem ba mujj day soo moytuwul Sénégal danañ dem ba mujj nekk fi ci géew di wax ci lislaam sax dinañ jafe lu tax tubaab bi bëgg ko ña fa nekk tubaab bi bëgguñu ko te loolu dina illustrer maanaam dina leeral jamonoy Serigne Touba dong yi bañ daan jàng wala bañ daan topp ndigal di moytu tere nañ leen daan dóoree di leen génn seen kër loolu dañ ko daan def physiquement ñu ci teg suñuy bët tubaab bi daan ko def mu doon loo xam ne daf daan am maanaam ci jamono di dóori dong di leen génne di leen tere li ñuy def di tas mbooloo ñu dem ba mujj loolu amatul sëriñ bi ñëw ba jamono soppiku suñu ngëm dolli ko suñuy jëf
gën a rafet ngir li sëñ bi nekk ak ñun ñooñee nekkoon ak sëriñ bi kenn ku ne xam nga ne jamonoy tubaab bi daana am ñu ne ci kër bi biir kër sëriñ bi tubaab bi yónni leen ñuy yàq loolu ba tey li koy gën a firnde li sëriñ Sam doon junj sànq naan naar boobu yi te man xisam mu ci dégg mu tudd Bukra dafa ñëwoon jébbalu ci sëriñ bi ci Mauritanie naar boobu yi summiku man na ko ndem biro woon mu dem ngir bëgg a lor sëriñ bi Bukra la ñu wax ne noonu la tuddoon te Bukra bi muy ñëw ci sëriñ bi dafa jébbalu bi jébbalu wax nañ ne bi mu sukkee di jébbalu sëriñ bi gis sëriñ bi suñu borom xamal ko le naar dina am defe naa ni wax nañ ne sëriñ bi bind na ci ay bayit ila sawaaya du rokko seytaan jox ko naar bi booleel ko ca sóortu Yaasin ne ko dee ko jàng ngir sëriñ bi xam na li naar bi bëgg waaye xam na ne suñu lor mënta ñëw ci moom mu jox ko sóortu Yaasin ngir bu demee ba jëmmi jamono naar bëgg ko lor moom mais di naar bi bañ a lor ngi sóortu Yaasin mi mu daan jàng loolu yërmaande sëriñ Tuubaa la kon ñu xam ne jëmmi jamono ba fi tubaab bi nekk daan yabal ay nit ñuy yàq mbooloom sëriñ bi wala ñuy maanaam di ko yàq ci jëf ak ci xel ak ci xalaat loolee ba léegi man gëm naa ne dafa continuer lu tax su fekkee ne comme ni ko sëñ bii doon ñaan léegi sànq di ñaan ngir bàyyi Sam yàlla gëdalu fanam li muy wax fàttali la dina delloo si xol yi waaye su fekkee ne Sénégal ga ñu ne dañ faa tàmbali xat fi mu ne loolu wax naa ko ba tey dinaa ko répéter parce que lu ma gëm la bon loo xam ne lii li ma junj fii sànq ci anglais ne leen something that I live for and I'm willing to die for mooy loo xam ne gëm nga ko te pare nga itam pour dee ci maanaam noonu foofu la ma toll man kenn ku nekk ak sa bopp mu doon loo xam ne su fekkee ne Sénégal ga ñu ne dañoo dem ba xat fa fi mu ne parce que nii muy leerale l'islam ak di ko leerale taxawaayu Serigne Touba ci l'islam su fekkoon ne doon nañ ko may temps wala air mu koy wax ci télévision wala rajo Sénégal kon jàppees na ne amaana dëngoo bi am ci diggante Murid ak Tijaan wala yeneen tarixa yi mën naa bañ a am ndax boroom xam-xam boo ko dégloo te yàlla nam ak mucc ci yow amaana nga nangu la mu wax su fekkee ne wax nañ sëriñ bi ñooñu nangu la ñu wax kon amaana réeroo du am loolu daf ñuy delloosi ci li ma leen doon wax naan su fekkee ne may ñu ko moom muy wax ci rajo Sénégal donte 15 wala 20 minutes lu tax murit yi mënuñoo takku wut seenu rajo bàyyi ko moom muy wax ci rajo Sénégal pour murit yi di ci jariñu loolu waxoon naa leen ko fii mu mel ni dafa doon loo xam ne su fekkee ne jib na dina am ay éléments ay jëmm yu jóg yoo xam ne yi tubaab bi da leen yabal ndax tubaab bi ña nekkoon ak sëriñ bi ñu ne fii tey Sénégal ñooy seen dond dong amuñu benn différence lu tax li muy wax ni forme enseignement religieux la maanaam jàngale diine kenn ku nekk ci ñun ba tey jii xamees na ne des ko def Sénégal ci biir école yi lu tax dañ koy wooye pays lay te ñoom ña ñuy copier muy fii muy Angleterre muy Espagne di Italie di feneen dañuy jàngale diine ci seen biir ay école kon loolu xam nga ne ak naafeq dugg si na kenn ku ne ci yéen xam na ne ñee fa ne ay naafeq lañu su ngeen ko waxee bon te léegi lii ñu génn muy màggalu Touba gi Serigne Touba feeñu ci réew ma cosaanam ne fa mu màggee fa lépp lu muy def mu def ko fa ci saa bisam bii ba léegi defaguñ ko fête nationale nga xam ne kon ñun ci suñu biir suñu façon organisation li ma leen ko daan waxee ñun dañoo ne ci yëf yi di ci yëngutu te xamuñu lu mu doon way laa ñu xam ko nëbb ko way laa bokk ñu xam jéemuñu ko gëstu sax kon man li nga xam ne moom laa leen di seereel yéen ñi nga xam ne yéen la sëñ Murtala yabal ndax kii dafa junj fondation bi sëñ Murtala doon def li ma bëgg mooy li may proposé mooy fondation bi nga xam ne doon nañu ko junj te Njaay Baan defe naa yor na kaset yi ñu jox leen ci ngeen déglu ko étudier xalaat bi ba xam su fekkee ne mënees na koo virer ci li nga xam ne moom la fondation bi sëñ Murtala def wut ab groupe d'intellectuels ñu yor ko diggante ñi jàng français ak ñi jàng arabe
pour fondation boobu yi mën a taxaw ngir murit yi mën a am seen jàmm mën a am seen indépendance ñu dimbali ñu lillahi wa rasul ñu def loolu parce que fi mu nekk nii su fekkee ne mbir mi dañ koy limité ci chaque année moo xam Sénégal moo xam fii ñu ñëw def suñu màggal suñu xol békki lool ñu sant itam ñi ko yor ak ñi koy def mais ci domaine u éducation jàngalewuñ suñu doom yi diine danañ dem ba danañ xat biir Sénégal wax naa leen ko fii nee naa leen fii li nga xam ne bii ñi ngi koy def biir Sénégal murid yi teg seen bët ba pare jéemuñ ci wax dara loolu dafa mel ni ne murid yi ñi tëddee bi seeni bopp murid dañoo doon ay yaafus ak yaafus dugg si na ak ragal dugg si na ak ñàkk ngëm dugg si na te loolu su fekkee lii dafay continuer barki dem doon nañ wax muy wax naan xoolal kokki nga xam ne kenn ku ne xam na ko ci xam-xam ak daara tàmbali nañ ko tabax école te ci biir loolu ñoo ngi junj ay droit de l'enfant dinañ dem ba sunuy doom koo ci bëgg a jàngal alxuraan bu ko sëriñam dóoree mu ne ko dooma dóor lu tax dina dégg ñuy junj droit de l'enfant ak lu gone war a am ba jàngal alxuraan si noonu sax dootu leen ko mën a am boobu droit sax doo leen ko mën a am